أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نذر وقلبي أرشدا صدد لساني نذر جناني صفي أماني وزد برائي بقي جلدي بقي دكتوري بقي طالبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi leen nuyu ak ziyaara di leen baal àq ci weeru màgg kenn ñu génn jël di leen ziyaare bu baax ci bis bu mag bu tedd bi ñu nekk waaye noonu it leen ziyaare ci barab bu mag bu tedd bi ñu nekk waaye di leen ziyaare ci waxtu mag bu tedd bi ñu nekk di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba lépp luñ jaamu suñu borom nangul lu ko kulul lu ko laqal lu ko fa yàq yëgul lépp loo xam ne def na ko ci xeeti ay zogalaat mi ay sàggante suñu borom mi nga xam ni moo ñu mooñaalee ak sàggante mu jéggal lu boole mun def ci rëcc rek ba nag soppali ko yiw kuleel lu ko dàqal lu ko fa yàq yëgul bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi alladi ja'ala taqwa libas as-salihin fatasawwadu bi ta'ati wa qamu ala aqdamihim munqazirin as-sa'atu qafahum min ibadi وأسمعهم لذي الخطاب ووفقهم للمحافظة على الجمعة والجماعة اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأنهم جنة على أحسن بدعة أحمده سبحانه وتعالى حمدا أهل الوحد والقناعة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا قائلها من أهوال الطاعة وأشهد أن سيدنا نبينا محمد عبده ورسوله الذي ظهرت معجزاته في الحمد والرضا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة الساعة والسلام رسولا كثيرا بقي جنا بن سنت يالله سبحانه وتعالى يالله مي خامني موم مو ñu digal def ñu wala boo mu def attaqwa mu nekk col gi nga xam ni moom la ñuy ragal yàlla di làmboo ndax taqwa mooy yóbbal bi nga xam ni moo mën a teg nit ki ci ñaari dëggoom siraatal mustaqim waaye taqwa ci lay mën a amee lu mu néggali ko ëllëg ci bis penc ba taqwa nag dañ koo jagleel jaamu yàlla yi nga xam ni dañoo bokk ca ña nga xam ni dégg nañ wax yàlla mu dem topp ko ñooñu la yàlla wàqanteel waaye nag taw fexe leen ñu mën a wattu ndigali yàlla yi ci julli ci mbooloo yi ak julli bi ci adduna yi ñooñu nga xam ni yàlla da leen tagg ci alquran mooy ñi nga xam ni dañoo jaay seeni alal ak seeni bakkan ak seeni doom jënd ko àjjana loolu nag mooy gën jaar bi topp ginnaaw boobu ñu sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom yonente bi nga xam ni képp koo xam ni ab dëdduwaakoon nga rek ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy raye waaye yonente bi mooy koom bi nga xam ni du jeex mu ko adaku leen yonente boobu suñuy seeree ci moom ginnaaw bi ñu seeree di yàllaay buur waaye moom mooy ndaw li nga xam ni moom la yàlla mujjee yónni ci jamono jooju nekk mu nekk xudwa ci mboole umma bi waaye yonente boobu day mooy ndawal yàlla waaye mooy jaamu yàlla ba nga xam ni yàlla dafa feeñal ci moom ay mu'jizaat bi nga xamee ne nekk na ci biir waajur mu jigéen ak bi nee ba ca nampal ga muy ridaa yonente boobu salaatu wasalaam yàlla nekk ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ahlul bayt la koy wax waaye ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi sax leen bokk saxaabat nga bu ko waxee mooy
ki nga xam ne jamono dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam gis na ko waaye gisu ko waaye nag fekk mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee yonent bi jamonante nga ak moom te gëmoo ko doonte gis nga ko doon saxaaba waaye yonent bi boo bokkee moom jamono ji nga xam ne yonent baa ko dund rek doonte gisoo ko waaye gëm nga ko rek da ngaa bokk ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañu woote da ngaa wuyu woon kon ci àndandoo yi ci nga bokk kon yonent boobu salaatu wasalaam yàlla sax ci moom ba bis penc ba moo ki ñoñam ak i saxaabaam kon bu ko defee mbokk yi ginnaaw bu ma dénkee sama bopp di leen dénk ñu ragal yàlla subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne mooy borom alam bi nga xam ni mboolem lu yëngu ci kattanam la yëngoo waaye mboolem lu dal ci kattanam la dale maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ñu ragal boobu boobee waaye yàlla moomee moo ñu tere ñu jaamu ni ñu tuddee ay xërëm yàlla dañu koo tere waaye yàlla moomee it dañoo digal ci ñuy jëf lu baax ma nag di ko digle waaye nag di digle lu baax te jëfoo ko kooku sa jaam day def ndax yàlla subhanahu wa taala moo ni woon laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakinna albirru man amana billahi wal yawmil akhir ak lan tanaalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay inna allaha bihi alim nee na baax du jublu penk wala jublu benn xibla waaye baax la ci jiitu mooy nga am iman ma gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kii digle lu baax wala di joxe lu baax faw muy joxe lu baax ngir mu mën a am lu baax moo tax mu ne lan tanaalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in wa alaykum salaam fa inna allaha bihi alim du ngeen am lu baax mu turul da ngeen a jël seen yu baax di ko joxe kon lu baax li nga am mooy ak jaamu yàlla la yàlla tawfeexal yàlla tawfeexal la nga mën a topp yàlla subhanahu wa taala am ci ak leer loolu dafay war ci nga koy digle gi nag la yàlla sant waaw ndax laysa kamithlihi shay waaw yàlla ginnaaw boobu ñu sant ñu digle pare moom yàlla boobu daf koy yëngut ak lenn waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it gis ngeen du nekkee ci xare yi ak ñi ko yéefar yi sonale woon mi ne yàlla ñii nga xam ni da nga maa yónni ci ñoom ma woo leen ñu lang yow ma dina topp ba noppi nag nga bàyyi ñu may lool yàlla lam ko wax day mooy diggante te yàlla di dindeeg te yàlla di texeel moom yooyu moom bu méritien yow daal xare bi boo ci nekkee xareel rek waaye nag ama yàlla moom maanaam dana jàpp ci sa combat yi ba tax mu kii la mu ne ko xare rek koy xare waaw incha allah tamit nag muy xeexal rek waaw ndax di ngeen benn xista boo xam ne wàcc na di aaya ci naa bi nga xamee ni Abu Talib bi nga xamee ni moo yoroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ndeyee bay faatu ma ni ñii ne nañ tudd na baatu seede bi ñii tudd ko waaye yonent bi da ko wax ni ko boo tuddee baatu seede bi day ma war loolu la àjjana waaye foofu aaya dafa wàcc innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yashaa waaw yàlla nee na ko woon maanaam diggante jub ak dëng moom nga nekkul ci sa loxo waaw du ko la neex nga jubal ko du ko la neex nga dëggal ko kon ñi nga xam ne ñooy kuutaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen war mooy ñu wax rek kay topp ko topp ñooñu bu ci seen yoon nekk maanaam nañu wax la yàlla digle wax la mu tere rek ka cee topp ko toppul moom la concerné moo tax mu ni woon leen digal ci ngeen di digle lu baax waaye nag du tere lu bon mooy wa'muru bil ma'ruf wa in lam ta'malu wa nahy 'anil munkari wa in lam tantahu da ngay digle lu baax doonte jëfuñu ko waaye na ngay tere lu bon doonte bëriwuñu ko it loolu moo la war ndax bu ñu jëlee ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal anna min annaas naasan mafaatihu lil xayr magaaliqu lil shar wa inna min annaas naasan mafaatihu lil shar magaaliqu shahir wa tuuba liman ja'ala allahu mafaatihu al xayr ala yadayhi wa waylun liman ja'ala allahu ta'ala mafaatihu shar ala yadayhi yaani alladhina ya'maluna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa mafaatihu lil xayr
Anas jërë nañ ci moom mu nettali yal na ko yàlla gërëm mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne ñooy caabi ndégi ñenn ñi maanaam ñooy caabi yiwu ñenn ñi waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne ñooy xomb yi ñenn ñi loolu dégg na nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne ñooy caabi nit ñi ci jël nit ñi aw yiw am na ci nit ñi ñoo xam ne ñooy xomb yi tëjal nit ñi xomb yiw xanaa ku la ci jël bunti yiw tëjal na la xomb yi safaan waaye ki la tëjal xomb yi ki la tëjal xomb yiw ci jël na la maanaam xomb yi safaan wala bunti bi safaan kon moo tax ma ni woon ñi nga xam ni ñooy caabi nit ñi ci buntu yiw mooy ñiy digle lu baax di tere lu bon ñi nga xam ne nag ñooy xomb yi tëj aw yiw mooy ñi nga xam ne foo leen fekk lu baax dañ koy tere waaye lu bon rek la ñuy digle ba noppi nekk ca nee na ñooñu ñooy magaaliqu maanaam lil xayr ñoo nekk xomb yi nga xam ne ñoo tëj yiw yi waaw ndax nit ki moom digle tere talaazuman la ñaar yooyu dañuy taxaw mën ñu taxale ko nit ki moom boo ne ko digal naa la nga def nangam rek tere nga ko leen ñaar ñuy taxale ko boo ne ko bàyyi nangam rek digal nga ko rek boo ne ko defal nangam tere nga ko leen kon ñoom ñaar moom talaazuman la day taxaloo ñoom ñaar duñ teqali ko la kulli alim kon kii digle lu baax mi ngi tere nit ñi ñu def lu bon waaw kii tere lu baax mi ngi digal nit ñi ñu def lu bon ala kulli alim kon foofu la jamono ji toll ci nit ñi war a naqar lu bari ci ni jamonoy doxe te jamono nii muy doxee li ko mën a soppi ndax toog di wax la am na ci njariñ wala jub di dox ci mbedd yi am na ci njariñ waaye dafa am lu ci ëpp njariñ waxoon nañ ko fii bi ñu julli ci korite gi muy li nga xam ne moom lañ tëggee sunu parti réew ñu di ko tuddee constitution nga xam ne moo ŋànk li réew mi doxe loolu moom mooy benn buntu boo xam ne wax seen ubbeeku rek liñ am lépp liñ bëgg lépp daf fay am waaw ñu xool ñi nga xam ne moom lañ tëggee réew mi ni sart yi ci la réew mi war a dox te réew mi sart yi nga xam ne moom lañ ko tëggee ni ci la war a dox sart yooyu baaxu ci réew ndax réew mi yàlla leen defal tawfeex joo xam ne ñoom rek ko am réew moo xam ne lépp ñu mokkal alquran amul fenn réew moo xam ne ñi ciy bind alquran ci seen loxo amul fenn ndax boo demoon ci naar yi sax bindee ñu loxo machine la ñuy bindee kaamil waaye réew moo xam ne gone gu ndaw ngay gis mu mën laa tari kaamil nga gis gone gu ndaw mu bindal leen mbind mu rafet nga gis gone gu ndaw goo xam ne tey ji bu ngeen jàkkaarloo woon Faatiha ni muy gàtt gàtt nga tax alquran kenn mënu cee dolli tarfatal xay te mënu ko cee wàññi gone gi nga jàngal Faatiha ba mokk ëllëg boo toogee ni ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi din mun la bàyyi juum nga waaw gone gi moo ko Faatiha tey ji boo toogoon dong ci alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi din mun la juum waaw lu tax mu naan la juum nga xam na ne dafa jàngoon arrahmaan arrahim arrahmaan arrahim boobu te génne waaw mun la juum nga yaa juum rek wala nga juum ko de waaw kon alquran yi li mu cee suñu mënuñ cee yokk tarafatal ay waaye mënuñu ko cee wàññi waaye nag kenn rek la ñuy jaar ngir mën a am nit ñi ndax jamono Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa waxoon am solo dañu woon ay am dundam loolu mu ni des na juróom fukki at ci kanam moom ba mu génnee àdduna ak léegi mën na téeméer at waaye booba moom ba ngay dund mu ngeen woon des na juróom fukki at ci kanam yett yi la nit mën a am mën a sofeewu ñu ne ko lan mu ni al iman al islam al ihsan al iman al islam al ihsan tawhid fiqh tasawuf ci li nit mën a jàll waaye nag nee na tawhid day alal dana ko dund ci nit ñi ba mu set rek gis nañ ko nit ñi yu bari am moo leen gënal tawhid maanaam noonu amee rek baaxal ñooñu maanaam day xool seen bopp waaye dund xool seen bopp mooy lu ñun danañ ko lekk fu lekk gën a noonu loolu lekk waaye xaalis moom moom di jënd ñu fu mu jóge moom na bari rek ñooñu iman xaalis dina ko ci ñoom alal islam muy tubaab bi dana ko dindi ci ñoom ba mu set wecc ak am tubaab bi dafay raxal islam ndax boo xoolee lii nga xam ne mooy homosexualité bii nga xam ne moom mooy bëgg a dox ci réew mi kooku tubaab bee mel ni proposé ñu ko ñu nangu ko bu ne ñu nangu ko nag rek tàggat ñun ñoo ko nangu waaye suñu njiitu réew ñi nga xam ne ñoom la fi teg yaakaar nañ ñu war a ñoo mën a défendre suñu diggante ak nasaraan yi ñoom ñoo dem nangu loolu te la ko waral mooy maanaam tomb yi nga xam ne moom la bind ci suñu réew ni nii la war a doxee tomb yooyu loolu da caa bokk imam bi toog fii di jiite sëriñ daara ba toog fee ka nekk ci école bi di jàng
professeur wala ku mën a doon ak ka nga xam ni fu mu mën a nekk ma ngay liggéey waaye lislaam lay liggéeyal wala sëriñ nga toog ñu di ko siyaare ñeneen ko kat yaa homosexuel bii yéen a yam ci réew mi waaw daraja ji nga fi am moom lu fi am ak ji nga fi am moom lu fi am comme góor jigéen bi kenn mënu koo coxal ci mbedd bi naan ko nangam waaw na nga xam ne boo waxee sëriñ ba nangam ñu tëb dal sa kaw wala nga wax imam ba nangam ñu tëb dal sa kaw góor jigéen boo nekkoon nangam ñu tëb dal sa kaw loolu suñu njiit réew ñoo ko indil kon lu doy waar la lu fi naqaree dindi la kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo tëj bunt yi wi tijji bu ci ay ndax xamuñu bi nga xamee ñu ngi fiy dund ànd ak soxla suuf ak di def lu bon nekk ci nguur jigéen yàlla mu nit alagoon nit ba léegi te yàlla loolu ak ko yomb yàlla loolu ak ko yomb nan la leen alage woon ndax da doon rey par kenn déedéet yàlla xare suuf suñ dëkkee woon moom la yàlla yabal Seydina Jibril daan ko jëlee sa benn laaf bi nga jeex ci suuf wëlbati Seydina Jibril dafa dikk rek roof ci suuf si yëkkati la féete woon kaw féete suuf la féete woon suuf féete kaw loolu la leen alage dama léegi yàlla moom mooy yàlla moom du tuxu du rand du gëmmen laa taaxuduhu sinatun wala nawm lahu maa fi samaawaati wa maa fi l-ard suuf yi asmaan ñëpp moo ne moom yu juróom-ñaar ak yu juróom-ñaari asmaan kon kan moo mën a tinu ci loolu man dal la ci yasma'u indahu illa bi idnihi te na mel yàlla ca la mën a tinoo ci li borom xam-xam yi wax ñu di ko déglu li alquran wax ñu di ko déglu ci na mel yàlla illa bi idnihi waaw ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum yàlla xam na la ca gannaaw xam na la ci digganteem xam na la ca gannaaw wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi waaw yàlla amul dara loo xam ne supérieur na ko waaw yàlla amul dara lu ko peet wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda kon soo bomba dafa yaatu asamaan ak suuf kon dara mënu koo nëbbu ndax boo defoon fii benn caméra boo xam ne caméra surveillance ku dugg fee caméra moom dal la jàpp xanaa da ngay bañ a dugg ci jàkka waaye jàkka ji moom lay fekk yaa ngi duggee ñëw boo duggee mu kattan ndax lan maanaam ñu véhiculé dafa véhiculé jumaa ji lépp boo duggee rek gis na la kooku nag ka sàkk nit ñi sàkk caméra yooyee moo dàq gis kuy wax kuy gis inna allaha samiun basir yàlla day dégg waaye du nopp yi ñuy dégg yàlla day gis waaye du bët yi ñuy gis kon gisam ak déggam daytal na ci ñu koy lim kon faw nit ki bu fekkee dafa bëgg a bokk ci ñooñu faw muy digle lu baax di tere lu bon xalaa ko leen waaw ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar faw ñu sax ci loolu nit ñi dañ yaa ngi wax ndax alquran am na ñu muy wax di leen xasu bi leen xas jamono Seydina Nuux wa dama ci inna arsalna Nuuhan ila qawmi an anzir qawm Nuux da leen woo guddi bëccëg ngir ñu gëm ko amul ñu koo gëm wa fi aazaanihim waqrun seen nopp yi seen baaraam yi dañ daan jël di ko ci dugal ngir bañ a dégg li leen di wax rek allahu ay ñooñu ba yàlla ñëwee ak tuufaan ma bi yàlla nag ne rek na jamono jooju dañu ko lu li ma lay sant mooy defaral gaal rek yow daal bu ci nekk di coow defaral sa gaal bi mu koy defar nag chaféan yi mooy ñi nga xam ne suñu xel yi matu ñu ngi naan waaw dëkk bi nga xam ne bu tawee sax du taax ñu ngi defaru gaal fu muy daw booba yàlla xam na nag waaye bu mu defaree gaal ga ba noppi nitam yi bari ñu gëte de doo dem ca gaal ga di ko def ay ginnaaw kër ay dem joor ngir di ko saboote bañ ci demee ay dem joor nag ba yaakaar ne di nekk yàlla wàcce fa mbax mu yéeme seen yaram yëpp def ay góob yàlla dogal am ci benn waay boo xam ni dafa xëy faja teel faj aajo dem ca gaal ga faj aajo far daaru ci biir ba mu daaru ci biir boobu yëpp wér mu ñëw ci dëkk bi xibaar leen ko daal nit ñun de dem joor doon ba ci gaal gi moo faj gaa yi dem di ko diwoo ñoo ko ñiitaat ba mu set waaw yàlla ku mën a geer yàlla ku mën a geer ku jekk planète bi ki nga xam ne moo sàkk waaw moom moo sàkk planète bii ñuy dund sàkk ba leen dund boobu kooku amul dara la ko yàlla dañoo jekk ko ñun ñu nekk ci jàkk ji doomu ba ñu yàlla jublu bugal muy daal di guddi maam suuf ko ñuy faat
kon yàlla dañoo jëpp nit fan la mën a rawe furu sax ci alquran ak sunna waaw alquran ak sunna rek nga mën a sax ngir mën a raw ndax sun mag ñi fi ñu baax di nekk ñëpp ci alquran ak sunna ci leen ami li ñu am ci jaamu yàlla di jàng alquran waaye topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tam topp nag xaayat waaw dum gën a rafetal alquran toppe ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbil leen ay bunt ñu jàkkaaroog yàlla ndax yàlla moom dooni biir rek àgg ci moom déedéet waaw fii nii boo fi jëmee doon naaw rek ñu cëpp ni lay yi ci kaw biir dafa am benn escalier bu nekk boo xam te nga jaar ngir mën a yëg waaw kon nit ki faw mu xam ni li ñu yàlla tegal li ñu ko jàngal ba alquran ci leen mën a jàppandiku waaw ndax yàlla dañu woon mooy hablullahi matin alquran wa nuurul mubin mooy buum gi nga xam ne ku ko jàpp du dagg buum gi ku ko jàpp du dagg am na mën a toll moom moo lay xëcc waaye doo ko xëcc xanaa ko leer waaye nag mooy leer gi nga xam ni moo fi leeral wala lu fi nekk alxuraan lu fi nekk rek moo ko leeral dëkk bu ñu jàng alxuraan ak dëkk bu ñu jàng alxuraan duñu bokk maanaam kii xeeti xéewal kii xeeti naataange kii xeeti nit ñi seeni soxla ni muy fajoo ci seeni demukaay yi muy jàppaleen ci seeni xel ni muy dàq loolu lépp alxuraan rek mën ndax lan inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun xaafizun gi ndax yàlla mooy wàcc di sàmm alxuraan ci déedéet xaafizun ci nit ñi la koy sàmmee yàlla ci nit ñi lay def alxuraan ji di ko sàmmee ci ñoom waaw boo yoree sa carte d'identité bëgg koo photocopie da ngay dem photocopie di denc ci original ba waaw yàlla bu xarañ la ko leer kon lii nga xam ne ñu ngi am ci réew bi kenn ko nañ ci am pas de responsabilité ndax sunu njaboot ñoo ci nar a yàqu waaw waykat ba nag daa waxoon lu am solo dañu laa taajaban alhaaliku kayfa hawa bal taajaban as-saalimu kayfa najaa nee na jamono ji ki yàqu bu mu la yéem fu mu jaar ba yàqu bu mu la yéem ki mu ci jamono ji mu la war a yéem ndax yàqu gi dafa def topp bu dee sama classe gi li yàq mooy internet waaw léegi sama classe li yàq mooy internet dafa am ñaari foofu suñu taxawee nday yor am na càmmoñam waaw jaara ca nday yor ba rek waaw boobu mooy inna hadaynaahu sabila càmmoñ ba imma shaakira wa imma kafuura waaw inna hadaynaahu sabila internet aw yoon la de mën nga cee jàng loo bëgg a jàng mën nga cee xam loo bëgg a xam histoire yi jàll yëpp mën nga ko cee xam waaw ñan ñoo yilifoon adduna ñeent ñan ñoo njëkk a yilif adduna ngeen xam ne adduna ci seen loxo la ko yàlla tegoon ñuy doxal ci ceeb yëpp déggal leen mën nga ko cee xam yàlla fu mu njëkk wàcce ci suuf mën nga ko cee xam ay laaj la rek waaye nag imma shakiran bu fekkee da ngaa wedd léegi jubba imma shakiran bu la neexee santal lii mu dox wa imma kafura wala nga wedd yaa day naa tamit imma shakiran wa imma kafura waaye nag inna a'tadna lil kaafiriina azaaba kon ñi nga xam ne dañ ko weddi moom nga leen wedd ni bungal ñett mi ngi leen di xaar alxuraan bi bu ko weddi jàpp ne alxuraan mu ngi ko defar société bi ñu nekk te ñu bari danoon jàpp ne alxuraan bi moom dafa tardé sax léegi doon gi sax day jàng jàpp 15 ans wala su du am daanaka ay 10 ans rek nga kii day tardé bu toppee daara ji rek day tardé looloo xamul ñëpp alal ci réew mi ñu nekk ñi gën a maandu ci réew mi ñu nekk ñi gën a maandu suñu sëriñ si ñu gën a maandu ay doomi daara lañu kenn gën na la nekk intellectuel ci réew mi ñoom seen i wax moo ji sal dara neex ko waaye bu ñu waxee rek muñ dem waaw ay doomi daara lañu car ñu de ndax ñëpp ñoom lay daw li jaasa bu waay mën a am ci réew mi marta bu waay mën a am ci réew mi suñu jiit réew sax ñoom lay daw ndax lan dafa am leen yàlla jagleel ahlullahi fil ard ahlul quran wa xaasatahu yàlla nee na booy wutal wut ngañ di laaj ba xam ndax am maa ngañ ci kaw suuf waaw waaw yàlla ni sama ngañ mooy ngañi alquran te ñoom laa ko jagleel wa xaasatahu dama leen koo jagleel ndax ñoo ma nekkal ci kaw suuf waaw ndax yàlla bi muy waxanteeg malaaka yi ci Seydina Adam malaaka yi dañ ko waxoon ni ko waaw yàlla dañu woon dana def suuf xuutaakoon boo xam ne moo fi nekkal yàlla nit ku mën a représenté yàlla ci kaw suuf loolu yéeme leen xalaat loolu boo ko waxee sama xalaat jëngu da naan bokkaale la
waaye yàlla moo def aadama mu nekk représentant bi ko الذي جعل لكم في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ma la xëy daal ni ko yow nooy defee koo xam ni bu nekkee ci suuf day tuuri deret yàq suuf ba mu yàqu waaye wa nax nu fadli alhamdu ñun ñi nga xam ñoo ngi lay sàbbal guddi bëccëg suba ngoon doo ñu def fuutaat wonu xaddi sulaka te dina sellal waaw xaali inni a'lamu ma la ta'lamun yàlla ni xam na lu ngeen xamul wa allama aadama al-asmaa kullahaa thumma aradahum ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin ginnaaw yàlla bi mu wooyee aadama woo malaaka yi yàlla mel ne kuy laaj malaaka yi te kiy laaj ci te gën a xam li muy laaj kii laaj moo gën a xam li muy laaj waaw kii laaj bi gën a xam li muy laaj ndax yéen malaaka yi lii ma bëgg a jox aadama tey jii bu ma leen jéedee bopp bi lu muy jariñ xamuñu ko baykat de boo leen bopp lu muy jariñ xanaa moo xam ne lu muy jariñ xamuñu ko ci nii lu muy jariñ xamuñu ko lan yi lan lay jariñ soxna yi lu muy jariñ xamuñu ko waaw xamuñu ko ni ndax ñoo ni war na am lu sàgg war na ko di sulak ñoom ñenn lu sàmmal dong loolu taxul am di la yàlla wala maa dama ko laala suma rabbihum ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin mu ni bu fekkee li ngeen wax dëgg la ci yéen day wax leen ma yii mënuñu koo xam kon aadama mi nga xam ne moo xam yooyu nag xam soxna ni nga koy doyee ndax soxna bokk na ci li tax yàlla wàccee aadama ci kaw suuf ngir bëgg suuf si dund ndax suuf si ñaari force dafay taxaw dafa am opposant ak contrepart maanaam contre opposant contre pouvoir pouvoir bi mooy kan mooy aadama waaw opposant bi mooy kan mooy iblis contre pouvoir nag opposant mooy kan mooy malaaka yi jinne yi la yàlla njëkk wàcce ci suuf ñu yàq ko ba mu yàqu yaxeet moo tax bi ñu waxee malaaka yi daan yàlla du ko wàcce keneen ndax nañ koy yàq kon malaaka yi ñoom contre nañ pouvoir bi bëgg wàcc iblis nag taxaw daan ni nag c'est que mas ne kon yor nguur gi di doxal te ñu ko bëgg mu fee jële du am damay opposé wu te ba léegi damay opposé wu lañ koy gañe fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in yàlla ci sa kattan laay jot jawloo nit ñi te mbewte gi moo waral ñi suñu ay dekkere yoo xam ne yëgunu ko kenn mel na dund dajeeg yàlla subhanahu wa taala rabbul izzati lañ jëbal waaw te yàlla di fi dajale jàmm ñeent fukki at am nañ wax juróom fukki at dana yëngu te lay jub bàkku daane li ma leen mulkul yow li ma leen mulkul yow ana koy bóor tey jii ana ñi daan signé décret ana ñi nga xam ne naan dem hélicoptère yi topp leen char de combat yi topp leen motaar yi topp jiit ci ñoom ana ñi nga xam ni buñ daan ñëw fu dox seen kanam ñu dóor la bal nga daal ana ñu ana firawna inna firawna ala fil ard firawna mu nekkoon ku gën a kawe ci suuf moom it ana mu yàlla day jënd jaamam dong la ko booleel mu éliminé muy géej yàlla mën a ger kon ñun de ñun moom dañu maanaam boo wax naan duñu yàlla dafay mel ne yàlla danaan nañ fiy jéem a doy waaye ñun dañu nekkul dara ci suñu borom suñu réew yi nga xam ne moom bu sooboon suñu borom day bëggoon géej gi rek mu ñëw te géej bu bëggee ñëw dara mënu ko fii bu ko sooboon suuf si da koy xar ñu dugg ci kon ñun ana ban garanti la ñu am ba war a mën a nag dindi digali yàlla bëgg teg suñu digali bopp ba war a mën a nag tere yàlla bëgg teg tere yàlla ñu teg ko fële jël suñu digali bopp bëgg fay teg ban opportunité la am ban kattan lañu am du am nga mën a jënd yàlla déedéet du ay doole bari nga mën a jënd yàlla déedéet Abu Lahab ba muy fondoo yàlla nabi sallallahu alayhi wasallam ci alal ju am ak yu mel noonu may xas yonante bi lu yonante bi wax mu teg ca ren kooku yàlla wàcc ko passé moom éliminé ko moom xas ko xas bu rëy woo xam ne waa Makka gépp buñ koy ci la ci nekk waaw waaye nga doon taxaw ci kaw doj bi daan leen yéen waa Quraysh ndax bu ma leen waxee am dëgg ngi ñëw ci ginnaaw doj bi ndax da ngeen ko gëm ñun ko waaw yow yaay amin yow yaay al amin doo wax ñu gëm ko mu leen yàlla mu yónni Abu Lahab daal ko tabban dak waaw tabban dak waaw alkaane yàlla nga dee xam nga doomu bàjjan wala doomu baay yàlla wàccee saar la ni ko tabbat yada abi lahab
wa tabba ma aghni anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahab yow Abu Lahab yow mi xasaate tabbat yadaa Abi Lahab waaw yow nag yow mii la alkaane ñeel yow mii nga yaakaar da nga am doole Abi Lahab wa tabba ma aghni ak li nga xam ne moo tax a jow muy sa alal bi wa maa kasaba sayasla naaran zaata lahab ak la nga xam woon lépp ak ñaan toppoon yàlla nee na ñëpp dafa leen sóob mel na luy toujours ceeb ci biir ci lu baax ñëpp lay sóob sawar sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu te soxna ba nga xam ne nag moo naan wuti ay taxas di wut lu gën a ñaw di ko teg ci wuti néeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa imra'atuhu hammalatal hatab yanu ay taxas ak lu ne lu gën a ñàng mu yanu ëndi xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam ci yërmande soxna soosee Yonent bi dafa xëy gisut dara loo xam da koy lor ci buntu këram mu ni waaw ki daan teg taxas bi buntu kër amal du kenn in ko kooku dafa feebar Yonent bi daf ni ko dem ana ki daan teg taxas bi buntu kër kooku dafa feebar Yonent bi sol daal dem seeti ko kon Yonent bi du kenn dafa bëri yërmande waaw bi xam na la taw fii jii dee xablum masat du ñam sax fii du ne sawar dong de fii jii di xablum min masat waaw dafa am ay ceen yoo xam ni buñ leen liggéeyee ba noppi duñ tee am liggéey bu ñu ko liggéey rek waaye sa ñooñee ceen yi dañ koy dugal seen biir biir mu jàll seen bul suuf génnaat non la nga ci ñoom ba noppi ñu ngax leen ngax mooy nii ba seen loo xam ne takk nii ceen gi ci ginnaaw yow yàlla bu la sànni sawara doo mu dikk dara munu ca buuse kooku ma laa ngi ceen la ci nit xanaa kooku nag am na si ñoo xam ne nag yàlla garab lay jël takk seen ginnaaw gi ci biir saw am ñoo xam seen yi lay dagg ngir lan bugal mu métti rek comme ko sooboon luy sànni ci saw rek am ñoo xam seen naam lay bocc ba mu génn kon nit ki nekk adduna bi dund war naa xalaat bugalu yàlla bu tar moomee mu sóoraale waaw dañ ne adduna kat boo fi nekkee bu fekkee da ngay moyal loo mën a muñu sawar rek maanaam mooy gi na nga ci mooy loo mën a muñu sawar kon mooy gi da tuuti yàlla nee na li may dugal sawar ndax daf leen lakk ñor doog ma génn rek déedéet leen dama leen lakk bon ñor ba nga xam ne yax dong lay doon mun dañoo yëg tàngoor ma génnee waat leen nag defaraat leen yaramu bees sax dugal ak sawar xaalidiina fiihaa abadan ñoom ca la ñuy sax dañ ci génn ba mukk yàlla ñu yàlla mu sëtu ñooñu waaw te yàlla boole ñu te ñi nga xam ne ñoom lay topp ci alquran ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaat wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika bil aaxirati hum yuuqinuun ñooñu nag ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun yàlla ñu yàlla boole ci ñooñu ñi nga xam ne taxawal julli di digle lu bon wala boog di digle lu baax di tere safaan bi bëgg wax ñi nga xam ni woo leen fekk ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar ci lan sax waaw bu ko yàlla defal na la tawfeex yàlla ñu yàlla boole ci ñooñee waaw ndax yàlla buur bu bari yërmaande la yàlla ëllëg jëm xam dana dikk ba ci jaamam jege ko lool buñ doon misaal ni yàlla am nay baaraam dana jël ñaari baaraamam teg ko ci weenu toog mu ñu xam góor wala jigéen mel na lu sëgg ba jege ci noppam daal ni ko yow diw doomu diw ak diw mu ne ko naam mu ne ko bis sàngam bi def na nangam wax nangam mu ne ko enquête mu ne ko dama la suturaale woon ki ñu yëgu ko naan suturaale fii nga dugg àjjana kon kii def lu bon sax pour ko muy ci tew waaw yàlla it dana foofu dana ko woon ba mu ñëw mu wax ko lu mel nii daan ne ko nag na nga ma fàtte woon ci adduna ëllëg noonu la lay fàtte ci sama sawar si ndax la moom dafay am ay bàkkaar lu ko yàlla nekkoo muy taw mu war koo fat tëj ko fat ko mën ko ci mbedd bi benn jigéen bi tax jaay boppam wala góor bi takki jaaw di sol cërub jigéen di sol takki gerefa doon góorub jigéen kooku ma ngay mën a bës tawoo lu yàlla tere nga di ko def ko mën a bës tawoo mooy gis nga am muy sa mooy bopp maanaam nit ku ne dañu ko wax ne nit ku ne ayib boppam moo koy daal ayib jàmbur lu lor de parce que suñu tubaab daal woon laa tal tane suñu yow bi naat maa sataru fa yaatika llaahu sitran an masaawika sa ayibu bopp naa la doy bul gëstu ayibu jàmbur waaw ndax yàlla ni nga xam ni moo xam sa ayib ba noppi nëbbal la sutura bu ko sooboon léegi rek nga génn si di def lu ñaaw mu jékki-jékki daal tabax ba nga nekk waaw kon bu ko defee lu jub ci wax ji fa min allahi li ci dëng fa min nii ci kàddu alquran rek lan doon waxee di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ñaanal suñu borom mu def ñu tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin